أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية الأحمدية الإبراهيمية. أب قد جاء يعرفنا بحقيقة الأحدية المحمدية. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. mbokki groupe bi nga xam ne yaa ngi teewlu ci jotaay yi am solo yi nga xam ne ñu ngi koy faral di ko def ak yéen tey ñu ngi am suñu mbokku taalibe bu ñu wax Cheikh Taban Thioub ñu fas yéene ko dalal tey ci suñu émission bii nga xam ne mooy njàngale mag ñi. waaye tey Cheikh Taban Thioub mi ñuy dalal tey ñu ngi bëgg mu waxtaanal ñu ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu mu fàttali ñu lenn ci juddoom ak ci njàngam ak ci ay jaar-jaaram. waaye balaa ñu dugg ci question yi dañ koy jox mu nuyoo Cheikh bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن والاه. ورضي الله عن الشيخ الختم الكتم الممد المفيد مولانا شيخ أحمد التجاني الشريف رضي الله عنه وعن جميع خلفائه ومقدميه وأصحابه وتلاميذته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ñu ngi leen di fay nuyoo di leen dalal jàmm di leen ziar di leen ñaanal yàlla yàlla taxaw leen ci barke Mawlana Cheikh Tidiane jox leen mboolem seen càkkutéef yi. ñu ngi kontaan bu baax ci jotaay bi nga xam ne ñëw leen ngir dara waaye ñëw ngir ñu waxtaanee Mawlana Cheikhul Khatmi Tidiane mi nga xam ne Baay radiyallahu anhu dénkoon nañu ne ñu koy waxtaanee. Baay wax na ne wa alaykum bil muhadathati fi sha'ni al Khatmi Tidiane ma'a ahbabikum fa huwa afdalu min jami'i al awraad. Baay mu ne maa ngi leen di dénk ngeen di waxtaanee mbiri Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu parce que waxtaanee mbiri Mawlana Cheikh Tidiane moo gën mbooleem awraad yi. kon bu ngeen ñëwee ooma ci loolu damay sant yàlla. Baay waxaat ni feneen na alaykum bi xubbil xatmi wasaw li dikrihi furada wa mathna wasma'u kulla masma'i. maa ngi leen di dénk ngeen ne waxtaanee Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ngeen bëgg ko te di ko waxtaanee furada wa mathna benn ak ñaar ak yëpp ci am. yow kenn sax boo nekkee war nga di waxtaan ak sa xel ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. parce que waxtaanee Cheikh Tidiane li muy tegtale mooy bëgg ko te nit ki ku mu bëggut du ko waxtaane. bal bu fekkoon bu toogoon ci jotaay ñuy waxtaanee ku mu bëgg sax boo mu sax du dem. waaye bu romboon dégg ñuy waxtaanee ku mu bëgg dana jàdd toog déglu ko. kon ña koy waxtaanee nag ñoom. kon loolu mahabba lay tegtale. te dafa am benn waaye bu ñuy wax Seydi Mouhamadul Mishri al Ashhab. bokkut ak Mouhamadul Mishri borom jaamia bi ñu xam. dafa mas a bindi leetar. si biir leetar ba muy wax ne dafa bëgg ku ko laayee biir ci mbir. Seydi Ali Tamasini al Qutb radiyallahu anhu doon tontu leetar ba. Seydi Ali Tamasini ba mu ko tontee ba ci wax jooju muy sàkku nasiha la ku ko laayee biir. mu ne ko wa amma qawluka ahbabta nasihata lillahi wa li rasuli. li nga wax ne da ngaa bëgg ku la laayee biir ngir yàlla ak yonent bi. Seydi Ali Tamasini laayee biir ko laayee biir bu foor mooy def na ko. fa hadihi saa'atu allati nahnu fiha lam tabqa fiha nasihatun wala amalun li anna allaha tabaraka wa taala hakkama ala ibadihi bi fasadi al ard wa ahliha lam yabqa shay'un min al amal ila alladi razaqahu allahu mahabbata sayidina radiyallahu anhu zahiratan wa batinatan. Seydi Ali Tamasini na ko li nga wax ne da ngaa bëgg ku la laaya biir maa ngi lay xamal ne jamono jii ñu nekk temps bi ñuy dund benn nasiha desutut benn jëf desut ndax yàlla dafa dogal ci jaamam yi yàqu suuf si yàqu na wa ahliha ak ñu dëkkee suuf ñëpp ànd nañ xalu léegi benn jëf desutut fi lu dul bëgg Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane
wax jooju Sayyid Ali Tamasini wax Baye da koo confirmé waat ci Jawaahir Rasaa'il Baye daf ñoo wax nañu benn lettre bu mu doon bind ci taalibe yi dem ba ci biir lettre ba mu ne wa'lamu anna allaha saaqa alwujuda fi hada alzaman masaaqa alhalak wala yanju minhu ahadun illa man razaqahu allahu mahabbata cheikhna alxatmi tijaani mu ne xam leen ne yàlla dafa màng zaman bii jëmle ko ci halkane te halaku googu kenn mënu cee mucc lu dul ko yàlla may nga bëgg Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu moo tax Baye moom mu ñuy tegtal ñu koy waxtaanee te bëgg ko moom moo ñu jiitu ci bëgg gi jiitu ñu ci waxtaanee ji parce que Baye am na benn xasidaam mu wax ne wa ana sadiqu xubbin la ara gayra tijaani ma ada cheikhi imami ka sarabi saxsaxaani Baye mu ne man dama dëggu si bëgg gu ma bëgg Cheikh Tidiane ba gisuma ku dul moom li fi ne sax mooy ku dul Cheikh na Tidiane yi da ngaa mel ni saraab nga rek saraab mooy li ngay gis yaakaar ne ndox la wala dara la ba nga demee ba dikkal ko fekkoo ko muy dara hatta ida jaahu lam yajidu shay'an dégg nga yaakaar ne dara la ba nga ñëwee fekkoo muy dara kon ku dul Cheikh Tidiane ci Baye moom doo dara sax dégg nga Baye nag moom comme noonu la bëggee Cheikh Tidiane mu ooñu ñun taalibe yi ñu bëgg ko mu xeemam loo ñu ko moo tax muy wax ci Cheikh Tidiane ba mu yàgg mu ne wa huwa miftaaxu ilahi xubbuhu fathul janaan mu ne Cheikh Tidiane yi mooy caabi yàlla ji xam nga yonentu mooy bunta bi yàlla dégg nga fa anta baabullahi wa amrin waafaaw min xayrika laa yadxul yonentu mooy bunta bi yàlla ku ñëwal yàlla te jaaroo ci bunt boobu doo dugg waaye bunt bi nag dafa am caabi ji mooy Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane kon boo sañaxee ba sa bunt ba te yóbboo caabi yi doo dugg moo tax Baye ne wa huwa miftaaxu ilahi xubbuhu fathul janaani bëgg Cheikh Tidiane mooy ubbi sa xol moo lay may fatxu mu waxaat ne xubbuhu fatxu muridin xayru ma yajnihi jaani bëgg Cheikh Tidiane yi mooy fatxu ci taalibe bi taalibe bu bëgg fatxu da ngay bëgg Cheikh Tidiane yi ku bëgg Cheikh Tidiane yi mënta am fatxu te nag bëgg Cheikh Tidiane Baye ne xayru ma yajnihi jaani moo gën lépp luy taalibe bi di wut lépp lay am bëgg Cheikh Tidiane yi moo ko gën kon ñu bañ a guddal ci yooyu waaye daal kontaan naa ci lii ngeen ooñu te mooy waxtaanee Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ak yokkal ñu mahabbati ci moom di nga xam ne kenn du texe lu dul ci loolu kon macha allah ñu ngi leen di dalal bu baax a baax di déglu seen question incha allah. alhamdulilah ni nga ubbee am na solo ci leeral ñi nga xam ne yaa ngi ko sukkandiku ci Mawlana Cheikh Ibrahim Alaaji Abdoulaye Niass Mawlana Cheikh Ibrahim Alaaji Abdoulaye Niass suñu première question Cheikh Ahmed Tidiane mi nga xam ne moom la ñuy waxtaanee ban année la juddu ak fan la juddu ak ñan ñooy ay waay juróom. waa alhamdulilah beneen yoon Mawlana Cheikh Seydi Ahmed Tidiane mu ngi juddoo réew mu ñu tuddee Aljazair Jazair nag mooy Algérie ci benn dëkk boo xam ne mu ngi tudd Aynu Maadi foofu la juddoo mu ngi judd ci le 13 safar maanaam fukki fan ak ñett ci weeru diggi gàmm mu tolloo woon ak atam 1150 hijriya ci miladiya mu tolloo woon ak 1737 ci loolu la juddoon moom Seydina Cheikh Ahmed Tidiane ci Aynu Maadi juddoom googu nag ci Aynu Maadi am na lu muy tigtale ci Aynu Maadi parce que dafay may sharaf Aynu Maadi parce que borom xam-xam yi dañuy wax ne place yi danañu fàggoo ak sharaf ak pugare ci ña fay juddoo wala ñu dëkk fa moo tax boo demee ci ibnu Baba al Alawi wax na lu mel noonu fu ñu waxee naan xasala faxru dégg nga xasala mafxarul ula xiina wulit bi ayni maadin da bi fadliha shuhid mu ne Aynu Maadi dafa am ngëneel loo xam ne lu ko seede mooy judd gu fa Cheikh Tidiane juddoo moo tax benn waykat dafa waxoon ne wa ma arrafa al arjaa illa rijaluha wa illa fala fadlun li turbin ala turbin dégg nga suuf yi lu leen may ngëneel mooy góor ñi fay dëkkee waaye bu taxutoon ak góor ñi suuf gënut suuf Màkka bu taxutoon ak yonentu gënut coof ak gée ngeen dëkk kon góor ñi ñooy dox loolu kii bi kon Cheikh Tidiane Aynu Maadi gam juddee am na ngëneelu Cheikh Tidiane juddoo mu ngi juddoo nag ci diggante ñaari waajur yu baax muy Seydi Muhammad ibni Muxtaar dégg nga ibni Ahmad ibni Muhammad ibni Saalum alxasani sharif alsharif alxasani ñoom ay sharif lañ kon Seydi Muhammad moom moo jur Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane mooy papaam waajuram bu góor ñoom seen askan mu ngi jokk Seydina Hasan ibni Fatima binti rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam
jërul lim xaskan wi yaayam mu ngi tuddoon Sayda Aïcha bintu Muhammad ibnu Sanusi at-Tijani al-Madawi ñoom ñoo andi si turu Cheikh Tidiane Tidiane bi ngay dégg waaye Cheikh Tidiane ci wàllu baayam Chérif la de waaye ci wàllu yaayam ñoom ñoo bokkoon ci xabila bu ñu tuddee Tijaana wala Tijaana dañ koy kasara dañ koy damm dégg nga moo tax Cheikh Tidiane comme que si yaayam ñun la bokk ñu koy ooyee Tijaan yi di jëm ci wàllu nijaayam yi Cheikh Tidiane ñaari way jur yooyu laa la wax ne la ñoo ko jur bañ ko juree nag yar nañ ko comme nu ko borom jaamiu waxee mu ne wa yuaddibaanihi bi aadaabi sunnati tahira wa yuhadibaani wa yurabbiyaanihi bi asraari shariati wa anwaari alxaqiqati wa yuraqiyaani dañ koo yar ci aadaabu sunna waaye yar ko itam ci asraaru sharia ak ci anwaaru xaqiqa Cheikh Tidiane yaru ci afaafa ci fegu ci maandu ci ragal yàlla ci diine ci rafet ba mu demee ba xàmmee ba àgg ci ati tamyiz comme ni ko Seydi Mouhamadul Mishri waxee ne booba lañ ko jox yóbbu ca daara bañ ko yóbboo daara nag ñu ngi ko tegoon ci loxoy sëriñ bu ñuy wax Seydi Mouhamad ibnu Hammu Seydi Mouhamad ibnu Hammu at-Tijaani dégg nga ci moom la Cheikh na Tijaani jàngee alquran yàlla defoon ko mu doon ko am xel lool mu mokkal alquran te fekk booba mu ngi si juróom-ñaareeli atam ci dundam boo demee moom lay Tijaani ibnu Baaba di wax ne wa xafada alqur'ana fi 7 sinin an cheikhihi alaalimi ziddiini almatin ziddiini almatin mu ne mokkal na alquran si juróom-ñaareelu atam mais mu ngi ko mokkalee si sëriñam boobu bu bëri xam-xam boobu borom diine ji dëgër ci ku mënoon a jaamu yàlla la muy Seydi Mouhamed ibn Hamad ba mu mokkalee nag ba am juróomi at la sëriñam boobu door a génn àddina mooy 1162 xam nga Cheikh Tidiane 1157 la mokkal 1162 la sëriñ bi génn àddina waaye ba mu mokkalee booba waaye juróom yu góor yu jigéen ñu ngi dund boobu ñu jël ko jox ko sëriñ bu koy jàngal ba mu mokkalee rek dañ koo jox ku ko jàngal xam-xam Cheikh Tidiane daal di soxlawoo xam-xamu zaahir ñu jox ko ku ñuy wax Seydi Mabrouk ibnu Abi Afiyat al-Madawi Tijani kooku moo commencé Cheikh na Tidiane jàng xam-xam moo ko jàngal al Akhdari moo ko jàngal muqaddimati ibnu Rushdi moo ko jàngal téere bu ñuy tuddee risalati ibnu Abi Zayd al Khayrawani moo ko jàngal Cheikh Khalil muy lawal ak Thani waaye nag foofu ci lawal dafa am lu mu ko ci jàngal parce que Mouhamadul Mishri nekk lañ nañu si jaamiu mu ne Cheikh Tidiane moo ko wax na ko ba may jàng lawal ba ma àggee ba ci baabul qada falaa rawee mbokki taalibe yu ma àndoon ak ci lawal ba lawal bi jeex kenn mënu maa jot te du ma ko daan jàngee ci kenn loolu des ci moom loolu moom yàllaa ko maam léegi gannaaw boo xamee ne nag sëriñam boobu jàngee na ci moom sëriñam boobu dafa mujjee génn àdduna 1166 si la gaañ boobu Cheikh Tidiane pareegul jàng ñaari waay juróom yi itam en même temps ci at moomu la ñu génn àdduna dégg nga ñoo bokk at ñoom ñett waaye nag ñaari way juri moom ñoo bokk benn jour bu ñu génn àdduna parce que am mbas moo fa xewoon mbas mi daloon leen ñoom ñaar ñu ànd gaañu si même jour ñu romandoo leen boobu Cheikh Tidiane mu ngi am 16 ans dégg nga bu ko defee Cheikh Tidiane nag taxul mu naaw dafa continuer di jàng ci biir Aynu Maadi jàng foofa ba goreel xam-xam yi ba géeju ci mbooleem xam-xamu fiq yeeg usul yeeg yooyu dégg nga ku amoon xam-xam la moo tax foofa la commencé nag ci dëkkam avant mu fay génn commencé nag di jàngale di fatwa dégg nga di def munaazara ak borom xam-xam comme ni nga xamee ne moom la ko Ibnu Baaba waxee ne wa baada da mu ne maam ba mokkale alquran ba pare mu ne wa baada da ishtagala bil ulumi fa jaala algaamida kal mafhumi wa xaada fi sigarihi qasba sabaq fiha wa xutruhu ala daka ittafaq afta wa darrasa wa dalika ala sigari zidnihi naam wa nazala dégg nga kon mu peeg xam-xam jamono jooja ba mu nekk Aynu Maadi di fatwa di def yëpp Cheikh Tidiane nag bëri xam-xamam googu ma lay wax bëri na ay borom xam-xam yu dajeeg moom yoo xam ne seedeel nañ ko bokk na si benn borom xam-xam bu mag bu dëkkoon Tunisi ñu ko doon wax Seydi Mouhamadul Mannaa'i ak Tunisi dajeeg naag Cheikh Tidiane nekk naa moom xam na ko bokk na si ñu ko seedeel xam-xamam moom lu mu wax Cheikh Tidiane dafa wax ne fa innahu bahrun fi ulumi shar'i zahiri la mathila lahu fi ma ra'at ayni mu ne Cheikh Tidiane géej la si xam-xamu sharia bu zahir gii
gisuma ku mel ni moom ci lu sama bët gis yëpp gisuma ku mel ni Cheikh Ahmed Tidiane ñu ne ko ah xam-xamam si lan mu ne yaxfadu min kutubil fiqhi muxtasar ibn alxaajib wa muxtasar cheikh Khalil wa tahdib albaradici ala dahri qalbihi wa xakkaa li annahu yaxfadu jamia ma samica min samacin waxidin mu ne Cheikh Tidiane bu fekkee téere fiq yi nga may laaj nu mu ca mel dama naan la dafa mokkaloon muxtasar ibn alxaajib muxtasar ibn alxaajib Cheikh Tidiane da koo mokkaloon muxtasar ibn alxaajib nag daan nañ ko tuddee jaamiul ummahaat parce que lu tax mooy ki ko taalif muy Seydi Ousmane ibn Omar ibn Abi Bakar ñu ko daan wooyee Jamaaluddin mu bokkoon ci ñu gën a mag ci fuqaaw maliki yi ci jamonoom téere bi ba mu koy taalif dañoo wax ne génnee na ko lu tolloo juróom benn fukki téere fiq ci fiqhu Maalik téere boobu xam nga kon boo daanaka boole na masab bi Cheikh Tidiane yi da koo mokkaloon dafa mokkaloon muxtasar Cheikh Khalil bu ñu xam waaye dafa mokkaloon tahdib al baradi'i tahdibu baradi'i mooy ban téere moom lañ laan maanaam baradi'i moo ko bind waaye téere bi mu ngi am ko may oo dégg nga léegi Cheikh Tidiane dafa mokkaloon boobu ba pare moom kii Muhammadul Mannaa'i mu ne wa hakkaa lii annahu yaxfadu jamia ma samia min samain waxidin mu ne Cheikh Tidiane moo ma waxal boppam ne ma man lépp lu ma dégg benn yoon mokkal dégg nga moo tax Mahamadul Mannaa'i ba muy seede lii Cheikh Tidiane dafa am ay wax yu ñu doon wax Cheikh Tidiane mu wax loolu ba pare mu ne nag mu laaj foofu laaj bu am solo mu ne fa hal mithla hada yactaridu man laa xibrata lahu bi faraidi lwudu ndax ku mel nii lay ku xamut farata njàpp yi naan da koy wet ah ba pare loolu téere fiq yi la wax léegi nag kon nu mu def ak téere xadis quand Cheikh Tidiane moom xamul xadis mu ne leen wa amma kutubul xadis fa yaxfadu saxixa albuxaari wa saxixa muslim wal muwatta ala dahri qalbi boo ñëwee ci xam-xam xadis Cheikh Tidiane dafa mokkaloon buxaari mokkal saxiix muslim mokkaloon muwatta imam malik yooyu yëpp daf fay na mokkal ñu ne ko tawxid nag mu ne wa amma kutubu tawxid fa huwa nadiru algazali fi hada alwaqt bu fekkee tawxid ngeen may laaj moom Cheikh Tidiane mooy imaamul Ghazali ci jamono kooku kenn la ci ñu ko seedeel te fekkante ak moom nga ñëwaat ci beneen borom xam-xam boo xam ne fekkante naa ak Cheikh Tidiane ci dundam ñu bokkoon daara bokkoon nekk ay taalibe doon jàng muy Seydi Mouhamed bin Abdillahi al-Jilani moom Cheikh Tidiane ñoo bokkoon daara jëmmi bis am nit ñi wax ci Cheikh Tidiane di ko jéem a jam dégg nga mu wan leen mu daane leen sa masala mañ noonu jéem a weddee Cheikh Tidiane ba gars yi naan ko xanaa yow da ngay feeñal na nga am xam-xam mu ne loolu jërul feeñal lu ñëpp xam jërul xam ne parce que man borom xam-xam léegi ba mu leen daanee ci masala yi ba pare gars yi ne leen nag man damaa xam Cheikh Ahmed Tidiane xam naa ne du wax lu dul noonu ñu ne ko léegi kan mooy Cheikh Ahmed Tidiane ñoom ñooñ doon ko weddi te xamuñ ko léegi laaj nañ ki xam kan mooy Cheikh Tidiane mu wax moom Seydi Mouhamed bin Abdillahi Jilani mu ne amma cheikhu Ahmadu fa innahu axi fi talab Cheikh Tidiane bu ngeen may laaj sama mbokk la woon ci sàkku xam-xam sa daara dañoo bokkoon nekk kaana yuraqibuni fi axwaali wa uraqibuhu fi axwaali daan na fuglu samay xaal may fuglu xaalam ay mbiram dara réeruma ci moom léegi loo xam ci moom mu ne aalimun bi umuri diini wa dunia ku xam àddina la waaye ku xam diini ji la jaamiun bayna ilmi shariati wal xaqiqa dafa boole xam-xamu sharia ak xaqiqa yëpp lahu yadun tuula fi ilmi almaquli wal manqul Cheikh Tidiane ku am loxo bu gudd la ci xam-xamu maaqul bu ñuy xelu ak bu ñuy toxal waaye taqiyun naqiyun ku ragal yàlla la ku set la ci ay mbóosóor ak caaxaan waaye aarifun billahi la taaxuduhu fillahi lawmata laa'im ku xam yàlla la koo xam ne ci mbiri diine ragalu si yeddaange mu ne leen itam wala yaxuumu xawla alxima lu xaraam Cheikh Tidiane du jege sax côté ñagam luñ ñag ne lii xaraam na lu wër sax ñag lu bon du ko jege mu tegal leen si na leen nag yushaaru ilayhi bi solaahi fi ibtidaa'i amrihi Cheikh Tidiane si tàmbali maa mbiram lañ noon ko seedeel ne nit ku baax la foofu nag danaa ci taxaw andil la ci li Seydi Ali Harazimi wax ca Jawaahirul Ma'aani Seydi Ali Harazimi dafa wax ne lam yaxtalif jamiu man adrakuhu fi xaali shabibatihi min a'immati asrihi wa ulamaai qutrihi fi annahu min almustafina min ibadillahi wa mimman nashaa fi taatillahi wa mimman hudiya wajtubiya ila siratillah
xam nga Seydi Mouhamed bin Abdoulaye Jilaani dafa wax ne Cheikh Tidiane ba mu nekk xale lañ doon junj si moom ne kii si saalixiin yi la bokk dégg nga Seydi Ali Harazima dafa dëggal lool mu ne Cheikh Tidiane ñi dajeeg moom ci jamonoy ndawam ci kilifa yi nga xam ne ñoo nekkoon jamonoom ak borom xam-xam yi nekkoon ca gox ba mu dëkkee ñooñu mosu ñoo uutee si ne kii de minal mustafina min ibadillahi xale bii bokk na ci ñu yàlla tànn ci jaamam te bokk na ci xale yi nga xam ne dañoo sosu si jaamu yàlla ci topp yàlla waaye yàlla daf leen a may njub tànn leen jëmli leen ci yoonam mu bëgg kon wax jooju noonu la ko Seydi Ali Harazim waxee noonu la ko Mouhamed bin Abdoulaye Jilaani waxee mu continué ba tey di leen xamal Cheikh Tidiane mu ne yusaaru ilay bi salaax ibtidaay amrihi waaye nag zakiran mujjidan maanaam tuddkat yàlla la woon même bañu xame ku farlu la woon aaziman mujtahidan istamaa bi mashaaiqa udama il qadri dajeeg naag mboolem sëriñ yu màgg kem mujaazan mazunan lahu fi taalif muqtadan bihi mu am ndigal ci ñoom di am ci ñoom ay lijaasa te Cheikh Tidiane si boppam muqtadan bihi ku ñu roy la ci moom duur kuy roy ku ñu war a toppal emut foofu waaye fi mu daanelee moo gën a am solo mu ne leen wal gaalibu ala zanni annahu min ahli lkashf li gën a not si sama njort sax mooy Cheikh Tidiane bokk na ci ahlul kashf wali yàlla yi àgg ci kashf te kii wax lii moom ak Cheikh Tidiane bokkoon daara kon lii mooy seede mais bokkut ak ñi nga xam ne dañuy wax xamuñ fii Cheikh Tidiane xamuñ ko xam Cheikh Tidiane bu ko defee ma jox la keneen te mu jeex ñu seedee Cheikh Tidiane bëri nañ waaye dafa am ñu ma si tànn ñoo xam ne borom xam-xam yu mag la ñu ñëpp xam la moment bu ñu koy seede boobu si ñaar àll tool maanaam lii bañ koy seedeel sax ba ngay Seydi Mouhamed Abdoulaye Jilaani ba muy wax waxam ji boobu moom Cheikh Tidiane wati na tariqa waaw boobu jot na tariqa bi ba gars yi commencé wax mu wan leen ne man nag xam naa ko parce que ñoo bokkoon daara moom kon ba ñu bokk daara ñoom boobu Cheikh Tidiane mu ngi ci ay 20 nangam dégg nga ay 21 jëm 25 parce que Fass lañ bokkee woon daara bu ko defee nga jëlaat ku mel ni Seydi Ibrahima Riyaahi ak Tunisi taalibeem bu mag boobu ñëpp xam nañ ko ak nu meloon ci xam-xam nga xam ne Baay wax na ci albayaan wa tabiin toxalee ko ci téere bu ñu tuddee al imaanu saxiix bu Seydi Ahmed Sukayri Dia Ahmed Sukayri Dia ak Baay ñu ne law lam yakun min atbaai Cheikh Tidiane gayru abi Ishaq Riyaahi la kafa iswatan fi iqtidaai bi Seydina dégg nga fi iqtidaai bi Seydina Cheikh radiallahu anhu mu ne bu fekkoon ne Cheikh Tidiane amul benn taalibe bu tudd Seydi Ibrahima Riyaahi rek doy na konoon ñu rey Cheikh Tidiane ndax ku mel ni Seydi Ibrahima Riyaahi ku mu def sëriñ rek loolu rek doy na ñu def la sëriñ léegi ñu ne Seydi Ibrahima Riyaahi mooy kan Ahmad Sukayri Dia ne fa inna jalalatuhu fi l ilmi wal amali ashharu min naarin ala alamin xam-xamam ak jëfee ju mu jëfee xam-xam loolu moo gën a leer safara su nekk ci kaw alam jërul sax wax dégg nga Seydi Ibrahima Riyaahi lan la seede woon Cheikh Tidiane mu ne dem naa dajeeg naag moom sa Faas dajeeg naag moom si zaawiyaam bi ay yoon waaye fekk naa ko daal mu nekk koo xam ne ku am tamakun la fi ilmi zahiri wal baatin Cheikh Tidiane ku am tamakun la ci ñaari xam-xam yëpp zahir ak baatin ñii ñooy borom xam-xam ñenn ci borom xam-xam yi nga xam ne dund nañu ak Cheikh Tidiane jax seen moom seedeel ko lu tax ma andi ko mooy dama laa wax ne la Cheikh Tidiane dafa géeju woon ci xam-xam balaa muy génn dëkkam sax kon loolu moo tax ñu andi lii loolu lañ doon wax ci laaj bi nga xam ne moom lañ wax ci juddoom ak dundoom ak yooyu ak lu mu def biir dëkkam lu mu fa jàngee ak yooyu incha allah bu ngeen amee beneen laaj ñu continue macha allah leeral yi am na solo ci wàllu juddoom ak ci wàllu njàngam ci leeral yi am solo yi ci indi ak ñi nga xam ne ñoo seedeel am xam-xamam ci wàllu hadis waaye ci xam-xamu sharia ni mu ci géeje woon léegi Cheikh Ahmed Tidiane mu bëggoon nañ xam yoonam mu njëkk ca Fass lan moo fa xewoon. waa yàlla comme lii yëpp ñu la wax ne la moo xewee ca aynu maadi yi gëm dëkk juddoo fa fa la jàngee ba xam-xam-xam lool ba mu door a génn nag waxoon naa la mu ngi judd si 1150 hijriya léegi nag 1171 lay door a génnee aynu maadi yi fekk boobu mu ngi am ñaar fukki at ak benn Cheikh Tidiane génn nag dem Fass googu ngay laaj ba mu demee Fass def na Fass ñeenti at dégg nga kon ñeenti at yooyu mu def Fass nag lu bëri xew na fa xam naa ne duñ mën a wax lépp dañuy tënk rek dañuy bañ guddal gi waaye dem ak Fassam gi lu ko sababoon ci zahir mooy dafa demoon pour dajee góor yàlla yi
dégg nga comme ni koy li ñu di waxee pour am ku ko jottali ci yàlla wala nangam waaye loolu duutoon loolu. bon téere suñ la déggee téere yi nga xam ne moom nga jot a bind moom la jàng yëpp aynu maadi la ko jàngee. maanaam aynu maadi la jàngee loolu yëpp dégg nga. Faas gii ñu jëm wax nañ fa ne jàng na fa dara si hadis. wax nañ loolu. waaye da loolu lan la woon rek mooy dalaan dem di teewee majalis yi comme ni ko borom buux ya waxee. dalaan dem di teewee majalis yi xam-xam. léegi ba mu demee Faas. li ko yóbbu woon mooy dajee góor yàlla yi wëli yàlla yi. mooy sabab waaye nee nañ nag daan na déglu ji darsu ñenn borom xam-xam yi. wax nañ ne tajwid moom. Faas la ko jànge ci benn place bu ñuy waxee bu ñuy wax alamu dégg nga bu ñuy wax jabalul alam. jabalul alam fa la demoon jàng ji tajwid ci benn waaye bu ko xereñee woon. dégg nga am na sax yu fa xewoon mooy ba mu dem taw bu ko kii woon benn waaye fat ko ci kiyam waaye loolu taxu ñoo jug. léegi mu dajee góor ñi moo ko fa yóbbu. ba mu demee dajeeg naa fa ak ay góor ñu bëri. dajee na fa ak lu mat juróomi wëli yàlla. jàpp na fa lu mat juróomi tariqa. wëli yàlla bi mu njëkk a dajee nag. mooy Seydi Tayyib ibnu Muhammad al-Wazani. sa wazaana la dajeeg moom. ba Cheikh Tidiane demee ci moom laajoon na ko tariqaam mu jox ko tariqa wazaniya. ba pare li jaasaal ko si en plus. waaye Cheikh Tidiane nee na moom tariqa bi sax zikkarut ko waxuma laa di jëfandikoo li jaasa bi. ñu ne ko lu tax. utiliser tariqaam sikkaroo ko. mu ne parce que na ma ko gisee woon damaa foogoon ne wëli yu du mel noonu. dégg nga wax. mu continué waat dajeeg naa ko ñuy wax Seydi Ahmad Siqali. Seydi Ahmad Siqali mii Cheikh Tidiane moo waxal boppam ne waxuma ak moom benn baat. dajee nañ waaye waxuñ dara. ñu ne ko lu tax waxoo ak moom saakoo ci moom dara mu ne booba itam la ma daloon si Seydi Tayyib moo ma dalaat damaa jàppoon ne wëli yu du mel comme nun nag. bu ko defee waaye mu ne gannaaw ab diir lañ ma xamal ne ma ndekete moom xutbu la woon. moom Seydi Ahmad Siqali. kon Cheikh Tidiane waxut ak moom. ñaara ngi noonu si ñun dajee. gannaaw ga dajee ne ku ñu tuddee Seydi Abdullah ibn al Arabi ibnu Ahmad al Andalusi. Seydi Abdullah ibn Arabi mii itam Cheikh Tidiane jàpp ci moom dara benn tariqa wala dara. waaye waxtaan naa ak moom ci yu bëri. ba wax na ne ba jour bu mu war a tàqalikoog moom. ñaanal na ma ne ma allah yaxutu bi yeddika. baamu ko ñetti yoon na ma yàlla na yàlla jàpp sa loxo. Cheikh Tidiane nee na jour boobu laa ko mujj a gis. waaye Seydi Ali Harazim mi nga xam ne xam na ko bu baax. moom nee na Seydi Abdullah ibn Arabi mii Cheikh Tidiane di wax de. ba mu gaañoo. man maa ko sang. maa ko waajal. netti la nañu ne ñu dëjëm ba dëj bu xumb la woon. alamaa wu Faas yeeg ru'asaa yi ñëpp ko teewee. dégg nga kooku Cheikh Tidiane jëlu ci moom dara. muy ñett. Cheikh Tidiane dajee na fa ku ñu tuddee Seydi Ahmad Tawash. Seydi Ahmad Tawash mi Cheikh Tidiane mu ngi dajee ak moom dëkk bu ñuy wax Tazata. moom nag joxoon na Cheikh Tidiane tariqaam. Cheikh Tidiane nee na jël na ko liggéey na ko ab diir ba ko. dégg nga ba mu ko koy jox sax da ko waxoon na ko da ngay lii nag sikkar bi nag boo koy sikkar da ngay def xalwa nangam Cheikh Tidiane tariqatu Ahmad Tawash rek lañ ko doon mu ne ko Cheikh Tidiane na ko man mënumaa def xalwa boobu mu ne ko kon zikkar ko noonu rek te bul def xalwa ba yàlla ñëwal la fat Cheikh Tidiane zikkaree ko noonu ba si kanam mu bàyyi gannaaw loolu Seydina Cheikh daje naa ku ñu tuddee Seydi Mouhamed ibn al-Hasan al-Wanjali Seydi Mouhamed ibn al-Hasan al-Wanjali mii it Cheikh Tidiane jëlu ci moom dara waaye ba mu dajee ak moom ko amoon kashf la dafa gis Cheikh Tidiane rek directement rek na ko yow laa budda tudriku maqaama Shaadili mënut a ñàkk yow da nga jot maqaamam imam Shaadili Abil Hasan Shaadili ëlbati quoi na ko fatxu gi ngay ut si ba mu tax laa wër fatxu gi doo ko amee ludut te saxraa ba fa nga jugee nga koy amee sa Jazaayir commencé waat di ko waxaat ay yeneen yoo xam ne baatini Cheikh Tidiane la nar a weer mbiram wax nañ ne Cheikh Tidiane booba la génn Fass ba mu dajeeg moom mu koy commencé di ko wax rek la génn moo lay xamal ne kon Cheikh Tidiane wër gi mu doon wër tanakkur la woon dégg nga ak sukkur parce que koo xam ne yàlla may la lim la may ba pare ngay sonnaat si ay mbir loolu mooy sant yàlla mooy lu yonentu daan def yàlla wax na ko innaa fatahnaa laka fathan mubiinan ba pare jéggal ko bàkkaaram yu njëkkam yu mujj muy jaamu yàlla bay tànkam di néew yi ba nday Aïcha naan ko yow kanaa yàlla waxul la ne la jéggal na la lu jar lii mu ne ko alaa akuna abdan shakura ndax du ma nekk jaam boo xam ne damay sant yàlla kon Cheikh Tidiane wërëm gi sant yàlla la woon ak tamit tanakkur bañ a feeñ te jamonoy feeñam jot
waaye lu tax ma wax loolu parce que Cheikh Tidiane moo ñu waxoon bu yàgg nañu moo waxoon ne man dufi'tu fi ibtidaai amri ila alxadrati rabbaniyati dufatan waxidatan mundu ana yaafa xoolal mundu ana yaafa mu ne man jañ nañ ma ci pay yàlla bi benn ak jañ dégg nga ba ma nekkee di xale yaafe am wax nañ ne mooy ku am diggante juróom-ñaari at ak fukki at loolu la ñu tuddee xale boo xam ne yaafe la mu ne foofa man laa amee woon fatu lañ ma jañoon ci pay yàlla bi fa saara awali axiri wa axiri awali wa baadi kulli wa kulli jusi fa kuntu ana huwa min xaytu ana la min xaytu huwa wa xiina idin law suiltu an alfi masalatin min ahami almasaili la ajabtu anha bi jawaabin waaxidi koo xam ne buñ la laajoon ay junnee laaj nga tontu ko léegi-léegi te am nga fàtte ba pare lu muy wërati kon beneen bu ngay tigtale mooy ba mu nekk sa daara ja moom ak Seydi Mouhamed bin Abdullah Jilaani moom ma lay wax yi la nett léegi seede yi fooree mu seede Cheikh Tidiane benn bis dafa ñëw moom Seydi Mouhamed bin Abdullah Jilaani fekk Cheikh Tidiane dalaan toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom jour boobu mu ñëw rek ber waxut ak kenn affaire bi jaaxal ko mu ñëw na ko waaw yow lu tax ma gis sa xaal sensé wasirta laa tujaalisuna wala tuxsinu mudakaratana lu tax nga ñëw beru nii toog waxoo ñun defoo dara Cheikh Tidiane na ko man kay lu nekk si man sama xaal fi ne yàllaa ko xam Cheikh Tidiane di ko nettali mu ne avant Seydi Mouhamed bin Abdoulaye di ñëw ci moom dafa dégg benn xaatif bu ko wax na ko yaa Ahmada laqad balagtal muna yow Ahmad jot nga mbébét yi jot nga càkkutéef mu ne ma muslu ci yàlla jàng alquran dara toogaat ba mu yàgg ma déggaat benn kàddu goo xam ne mu ngi wax te kàddu gi mbooleem sama cër yi fu ne lay jugee te mbooleem sama cër yi lay duggee dégg nga bépp naaxiya kàddu gi di fi jugee di waxaat ak man naa ma yaa Ahmada qad balagtal muna mu ne si noonu ma xool ci kaw asamaan fu ma xool gis ñu bind sama tur bindal ma ne ma yaa Ahmad qad balagtal muna dégg nga mu ne ba tey ma xoolaat ci suuf xool yaminan wa shimalan wa xalfan wa amaman fu ma xool a gis ñu bind ne yaa Ahmad qad balagtal muna fa haddith wala xaraja mu ne sim tuuti rek dégg nga la yàlla ubbi sama basira ma gis si sama ñaari bët yi laa gisee benn waajoo xam ne waxam fen du ca nekk mooy yonent sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw jàpp sama wa aqada bi adudil aymani wa awqafani wa wakkadani bi yadihi l yusra bayna saddiyayya wa qaala lii anta min amthali sahabati fa haddith wala xaraj xam nga kooku kon am na fatxu bu yàgg gis na yonentu itam bu yàgg mu ne yonentu na ma yow anta min amthali sahabati fa haddith wala xaraj kon Cheikh Tidiane wërëm gi lan la woon te na kur la woon ak min baabi shukuri rek sant yàlla léegi ñooñu ma wax la dajeeg naag ñoom juróomi nit lañ waaye ñaari tariqa laa la waxagum ne moom la si jàpp mooy Seydi Tayib ci la jàppeegum ak Seydi Ahmed Tawash ñu si des jàppul ci ñoom léegi te moom juróomi tariqa la jàppoon ba mu demee Fass kon ñaara ngi noonu dafa jàppaat yeneen tariqa yoo xam ne seen borom dañoo génnoon àddina bi ci njëkk mooy jàppoon na tariqaab Cheikh Abdul Qadir Jeylaani mu ngi ko jëlee woon ci benn muqaddam bu ko daan joxe foofu ca Fass jàppoon na tariqaab Nasiriya mu ngi ko jëlee woon Seydi Mouhamed bin Abdullahi Tuzani dégg nga Cheikh Tidiane nee na bu Qadir baag bii yëpp si kar naa leen ab diir baleen jàppoon na tariqaab Seydi Ahmadul Habib mooy Siddiqiya ci ku ko doon joxe foofa sa Fass mu ne mu sikkar ko ab diir daal di ko bàyyi dégg nga Seydi Mouhamadul Habib nii ma wax ne jàpp na tariqaam ba mu jàppee tariqa ba pare terewul gis ñu ko ci nelaw moom Seydi Mouhamadul Habib nag gaañu na 1165 la gaañu boobu Cheikh Tidiane nañ ay nu maaw waaye Cheikh Tidiane juwénti gis ko si nelaw mu jox ko aw tur woowu it Cheikh Tidiane nee na ma sikkar ko aw diir ba ko kon yenn saa nga dégg ñu ne Cheikh Tidiane liggéeyul benn tariqa bu dul xalwatiya loolu juumte la mbooleem tariqa yii ma tudd bu dul tariqaab Seydi Tayib bi Cheikh Tidiane mooy waxal boppam boo demee ci Jawaahirul Maani wala ci jaami mooy wax ni si yii sikkar naa leen ab diir ba leen gannaaw boo xamee ne loolu yëpp xew na si la Cheikh Tidiane nag ñeenti at la fa def moom wax naa la 1171 la génn dëkkam kon 72 73 74 75 mu ngi ko def foofu ci Fass mu génn Fass nag dem fu ñu tuddee Baladul Abyad Baladul Abyad ba mu fa demee lu mu fa nekkee woon dajewu fa kenn
dafa dem toog di jaamu yàlla di jàngale di jëriñ jaamu yàlla yam fa fekk terewul nit ñi di ko ñëwal parce que booba ni ko borom mun ya waxee fatxoo ngi feeñ ci kanamam bi mu ngi rafet taaru macha allah ku ko xool xam ne nitu yàlla la nit ñi di ñëw di bëgg di jàpp ci moom mu naa leen déedéet ñun ñëpp am ci yàlla ñu nekk rek ay taalibe dégg nga parce que boobu amul ndigal si joxe dara wax naa la boobu benn lijaasa la am mooy bu sëy tayib bi te utilisé ko te yonent joxagul ko ndigal pour mu joxe dara te amagul lijaasa ab xalwatiyee bu mu war a am moo tax ku ñëwaan daf laan la wax ñun ñëpp am ci yàlla nekk fa di jàngale di jaamu yàlla di jëriñ jaam yi si loolu la fa nekk juróomi at dégg nga muy 1176 hijriya 77 78 79 ba 80 foofu la nekk ci bëladul abyad mu jugee bëladul abyad nag dem Tilimsaan gannaaw loolu muy 81 la jugee la dem Tilimsaan ba mu demee mu ngi wàcc dëkk bu ñu tuddee Madinatul Jidaar Madinatul Jidaar lu mu fa nekkee woon ba tey lam nekkee woon bëladul abyad rek di jàngale di jaamu yàlla bu nekkul di jàngal Alquran mu ngi ci kurusam wala mu ngi ci darsoom wala jaamu yàlla yaa ngi ñëw toog muy waxtaan ak ñoom ci yàlla foofu def na fa 6 ans 81 la fa dem ba 86 Madinatul Jidaar si la dogu nag waaw loolu mooy rex la faasam bi ci gàttal gannaaw loolu leneen a si topp incha allah bu fekkee am ngeen ñu continuer ñu dem ci loolu foofu daal la ajee moom tarixa bi ñëwal foofu ci moment fan la ko ñëwalee foofu bala du abiyat la ko ñëwal non non tarixa bi sa abi sam xoona waaji ko tuddal wata ko sa abi sam bëgg nañu nga ñu ko njëkk ci Màkka ak la moo ko xew waaw ajam gi nag ajak Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane gi ba mu jugee ba mu si Madinatul Jidaar googu ma lay wax ne la def na fa 6 ans si 6 ans yooyu ba mu jeex 1186 bi si la dogu nag pour dem haji dégg nga foofu laa bëggoon a dugg sax waaye comme laaju guñ ko woon moo tax ma bàyyi ko léegi mu dem si la dogu ne dafay haji ji ajam googu itam lu bëri xew na ci xam naa ne yëpp duñ ko mën a wax parce que yéen li ñu laaj nii daanaka mooy siiraab Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane te loolu dafa riche waaye daal ala kulli xaal 1186 hijriya la déparé Madinatu Jidaara foofu si Tilimsaana ne nag dafay haji ji ba muy dem nag jaar na Tunus waaye balaa muy àgg Tunus am na fu mu njëkk a jaar am na benn wëllu yàlla bu mag bu mu dégg ñu koy wax Seydi Mahamad ibni Abdurahman al Azhari mu nekkoon ca Beledus Waawa sa Jurjura Cheikh Tidiane jaar fa ba mu demee jàpp na ci moom tariqa alxalwatiya dégg nga kon jàppoon na juróomi tariqa sa Faas jàppaan na tariqa ci Beledus Waawa bi ci say loxoy Seydi Mahamad ibni Abdurahman al Azhari mooy xalwatiya muy juróom benn tariqa yu Cheikh Tidiane jàpp gannaaw xalwatiya nag jàpp beneen tariqa bu ko defee ba mu jëlee tariqa bi la continuer dem Tunis ba mu demee Tunis lu bëri xew na fa bokk na ca ya fa xew Cheikh Tidiane xam nga dëkk fu mu dem rek ci jàng lay nekk ak gëstu nit ñu baax ñi ba mu demee Tunis mu ngi daloon ci jaamiu Zeytun di fa jàngale ay téere bokk na ca téere yi mu doon jàngale bu sa gën a siiw xikma Ataa'illah Iskandari diggante Tunis ak dëkk bu ñuy wax Suusa def na fa xatam yàlla kon 1186 bi moom foofu la ko jeexale léegi nag gëstu na fa itam benn góor yàlla gëstu na góor yàlla bañ wane la koog benn wëli yàlla bu mag muy Seydi Abdou Samad Rahawi mu xamanteeg moom waaye Seydi Abdou Samad mii taalibe la ci beneen wëli yàlla bu nekkoon foofu ci Tunis ñu ne woon moom mooy xut bu dëkk ba Cheikh Tidiane def na muraasala ak moom xut bu boobu nag kenn du ko daan gis ñeenti nit ñoo ko daan gis mooy Seydi Abdou Samad ak ñeneen ñett te ñoom ñu ko daan gis ñu ko daan gis bëccëg guddi lañ ko daan gis te ñaari guddi la mooy guddig àjjuma guddig altine lañ laan fanaan ak moom Cheikh Tidiane nag comme ko kenn du ko gis Cheikh Tidiane di muraasala ak moom ak mukaataba di ko jaarale si wali boobu ma wax la Seydi Abdou Samad Rahawi nga xam ne mooy taalibe kilifa gi kilifa gi nag da ngay dégg nit ñi ñu naan ay Seydi Abdoulaye la tudd ak nangam waaye lu xew daal mooy Jawaahirul Maani andiwul turam jaamiu andiwul turam Bughya andiwul turam umaatul kutubi tudduñ ko léegi waliyu ba rek la ñu wax léegi Seydi Abdou Samad moom la laan Cheikh Tidiane si moom la laan Cheikh Tidiane di jaar moo laan waasita pour muy wax ak kilifa ga di jokkalanteeg moom des Tunis di jàngale ci jaamiu Zeytun di jokkalanteeg kilifa gi di jëriñanteeg moom ba yàlla def nag Cheikh Tidiane jëmmi bis mu bëgg gis kilifa ga ne dafa bëgg a gisanteeg moom kilifa gi ne ko man awma ndigal ci daje kenn dégg nga
Cheikh Tidiane toogaat waaye benn bis itam Cheikh Tidiane yónnee ko dinaar addiya jox ko Seydi Abdou Samad Rahawi ba mu ko joxee kilifa ga xam nga lu kilifa ga wax daf ne al mahbubu baada mahbuban mahbub inda allaahi ku yàlla bëgg yónnee na lu nit ñi bëgg te mooy dinaar wurus kenn bañu ko mu ne lu nit ñi bëgg moom la ko yàlla bëgg yónnee kon foofu la saxalalee Cheikh Tidiane mahbubiyatu gum am ci am Cheikh Tidiane ne foofu nag di jàngale ba buur bi dégg xabaaram ak xam-xamam bu rafet ak fasaaxam ak fatxu gum xam buur bi nag daal di bëggoon mu sax Tunis di jàngal doomi Tunis yi mu bindi ko leetar na ko damaa bëggoon nga des fi ñu bàyyee la jaamiu saytuun boobu nga def fa sa dars ma jox la kër gooy dëkk weer wu jot ñu yëkkati som fay la dégg nga ba mu ko bindee leetar fekk booba at mi mat na Cheikh Tidiane nga war a génn Cheikh Tidiane tontu leetar bi waxu dara dafa téye leetar bi rek daal di wax Abdou Samad Rahawi ne ko boo demee ci kilifa ga nga ne ko Cheikh Tidiane yi nee na dafa bëgg génn tey dafay continuer tukkoom Misra lay dem te si géej gi lay jaar na mag ba maanal ma dem te ñëw Seydi Abdou Samad ba mu ko waxee kilifa gi ne ko boo demee nga ne ko huwa madmunun wala anta madmunun dahaban wa iyaban dem ak dikk yëpp warlu nañ ko nga am benn coon dégg nga Cheikh Tidiane si la génn nag di dem Misra fekk avant muy dem diir boobu mu nekk Tunis amoon na géwéntu gu mu géwéntu woon bu doxoon diggante moom ak Seydi Mahmoudul Kurdi boobu mu ngi dégg Seydi Mahmoudul Kurdi mu géwént benn géwént léegi nag génn na Tunis jëm na Misra si Seydi Mahmoud moomu nga xam ne mooy sëriñam boobu ba mu àggee Tunis rek laajte Seydi Mahmoud ñu wan ko mu wàcc fa moom ba mu demee Seydi Mahmoud mësta xam Seydi Ahmad Tidiane mësu koo gis waaye ba mu wàccee si moom xam nga lu mu ko njëkk a wax Seydi Mahmoud dafa gis Cheikh Tidiane awulu marra rek na ko anta mahbubun indallahi yow ko yàlla bëgg nga Cheikh Tidiane na ko min ayna laka hada yow foo xamee loolu ci yoonu bu njëkk boobu mu ngi koy door a gis mësu koo gis mu ne ko anta mahbubun indallahi Cheikh Tidiane na ko min ayna laka hada foo ko xamee mu ne ko min allah yàlla ma ko Cheikh Tidiane mu ne mu des fu ay fan dégg nga mu laaj ko ne ko yow maa matlabuka Seydi Mahmoud laaj Seydi Ahmed Tidiane ne ko yow lan nga bëgg sa tàkkuteef lan la Cheikh Tidiane ne ko alqutbaniyatul uzma laa bëgg Seydi Mahmoud waxu ko ne ko da nga ko am de daf ne ko fa lakka aktharu minha aw fa lakka ajjalu minha yow am nga lu gën a rëy lu gën a ëpp xutbaniyatu moo tax borom xam-xami tariqa bi dañuy wax ne Seydi Mahmoudul Kurdi kese moo nemmeeku tuuti ci maqaama Cheikh Tidiane parce que ñum dajeeg ñëpp xutbaniyatu lañ ko daan wax daanaka waaye kii moom daf na ko am nga lu ëpp xutbaniyatu te xam nga maqaamaam xatmoo katmu ñu ngi ci biir xutbaniyatu boo jotee xutbaniyatu ba pare da ngay def taraqi ba àgg ci xatmiyatu katmiyatu kon maqaama yooyu kay moo gën a kawe xutbaniyatu kon yooyu la ko doon junj moom doon te xamutoon ko nag léegi fekk Cheikh Tidiane waxoon naa la géwéntu woon na ak géwéntu sa Tunis balaa muy ñëw mu nettali Seydi Mahmoud géwéntu ko ne ko ba ma nekkee Tunis de damaa géwéntu woon sama yaram ñëw ci yow di wax ak yow na la sama yaram yëpp nu xaas la pëdëm la dégg nga yow tamit nga ne ma danaa la sa yaram yëpp danaa ko changé defal la ko wurus ba mu ko nettalee loolu Seydi Mahmoud na ko huwa kama raayt huwa hakada kama raayt géwéntu gi noo ko gisee noonu lay demee incha allah lii moo xewoon ci diggante moom Seydi Mahmoud ci ba muy dem Cheikh Tidiane daal di dogu ci gàttal nag laa wax Cheikh Tidiane dogu daal di continuer nag comme fa doon aji ba tey ñu ngi si yoon aj bi moo tax léegi 1186 bi jeexalee na ko Tunis mu ngi si 1187 hijriya dimbali ñu waay ñu ngi si 1187 hijriya Cheikh Tidiane daal di waaw ma ne 1186 bi jeexee na sa Tunis moom mu ngi si 1187 jàll na Misra ci Seydi Mahmoudul Kurdi la fa xew moo nekk loolu wala lenn la fa xew léegi nag Seydina Cheikh mu ne mu ngi continuer nag pour dem la ko taxoon a jug mooy Makka jéem a xaj Kaaba mu tàggu Seydi Mahmoud encore na ko damaanal ma mu damaanalaat ko dem ak dëpp ci jàmm mu jàll dem ba mu demee ba àgg Makka ñu ngi si 1187 hijriya ci la yegg mag booba mu ngi tombé mu ngi am moom 37 ans dégg nga ba mu demee ajam ba aj gi pare macha allah aj gu nangu aj goo xam ne mashkur la waaye mabruur la dégg nga bu ko defee mu defaat aadaam
wax naa la Cheikh Tidiane fu mu dem rek aadaam mooy jaamu yàlla dégg nga ak di gëstu góor yàlla yi Cheikh Tidiane daal di fa gëstuwaat góor yàlla yi ñu boole kook ku ñu wax Seydi Ahmad ibnu Abdullah al Hindi Samak Seydi Ahmad bin Abdullah al Hindi moomu moom tamit comme góor ga nekkoon fële rek Tunis rek moom it dafa tëju Cheikh Tidiane dajewut ak moom waaye def na muraasala ak mukaataba ak moom ci waasitaab taalibeem benn bëkk néegam boo xam ne nekkoon na fa di ko liggéeyal 18 ans kooku la woon Cheikh Tidiane di bind mu koy jottali sëriñ bi moo Cheikh Tidiane ñu jëflante lu bëri nag ci ay wàllu mbóot moom ci ay waa côté mbóot yooyu la jëflante ak Cheikh Tidiane waaye joxut ko tariqa moom wali yi boobu jox na ko mbóot yu bëri nag wax nañ ne sax joxoon na ko mbóot mu rëy na ko boo ko liggéeyee juróom-ñaari fan da nga am fatfu waaye Cheikh Tidiane liggéeyut ko lu tax liggéeyut ko mooy charte bi parce que da koo chartaal ne da nga am fatfu waaye ni may def ngay def mooy tëju rek doo gisanteeg nit ñi daanaka Cheikh Tidiane ne charte boobu moo tax defu ko xaw ma bu Cheikh Tidiane defoon loolu ñun fu ñu jëm konoon duñ jariñu ci moom waaye Cheikh Tidiane moom it gàntu loolu dégg nga ndax itteem ju kawe bu ko defee waa ji jox ko ay mbóot yu bëri ba jëmmi bis sax mu wax ko na ko yow yaay kii doon samay mbóot yaay doon samay mawaahib yaay doon samay anwaar ak samay xawaas ba mu bindee leetar bi jox ko bëkk néegam boobu ne ko am joxal ma ko ne ko mooy doon mbóot yëpp bëkk néeg bi daal di xaw a mer ci loolu ne ko yow sëriñ bi yow Seydi Ahmed man 18 ans maa ngi fii di la liggéey yaakaaroon na doon nu sa mbóoti benn waaye bu jugee fële ñëw rek nga naan ko yow yaay doon na mbóoti dégg nga sëriñ ba na ko mbóot yi mën a amu si benn ixtiyaar mënuma ci dara mbiri yàlla la yàlla mooy dogal si ku mi jaar ak ku ko moom yàlla moo def ne kiyee ko moom bu fekkoon ne man maa ci am lu may tànn ak lu may def konoon sama doom laa koy jox balaa ma lay xam waaye man mënuma si dara mu jébbal mbóot yëpp Cheikh Tidiane radiallahu anhu ne ko nag bu ma gaañoo man danaa gaañu 2 fukki fan si laay gaañu si weeru sil xijja yi ñu nekk waaye bu ma gaañoo sama doom na nga ko dimbale ci dara ci mbóot yi 2 fukki fan yi ba mu jotee góor ga gaañu Cheikh Tidiane daal di jël doomam tëjoog moom jàpp ndalal ko dara ci mbóot yi pour matal ko léri googu waaye sëriñ bii may wax Seydi Ahmad mi moom it ba mu bindanteeg Cheikh Tidiane noonu wax na ko fa ne ko yow de da nga jot maqaamam Chadili bu ko Seydi Mouhamadul Hasanil Wanjali waxoon Faas kii waxaat ko kon nga gis ne Cheikh Tidiane yi nga ko wax yëpp waxaat nañ ko parce que ba mu jaaree Tunis waa ji def na ko woon al mahbub baxasa mahbuban ku yàlla bëgg yónnee nañu luñ bëgg mooy mu wax ne Cheikh Tidiane ku yàlla bëgg la mu wàcc Misra tag gisanteeg Mahmoudul Kurdi rek mu ne ko anta mahbubun indillah mu dem Faas Seydi Mouhamadul Hasanil Wanjali ne ko laa budda tudriku maqaama Chadili mënut a ñàkk nga jot maqaama Chadili mu demaan Màkka Seydi Ahmad Abdoulaye Hindi waxaat ko ne ko yow moom sa tudriku maqaama Abil Hasan Chadili dégg nga léegi nag Cheikh Tidiane balaa ba mu ko waxee loolu jàpp ndalal ko yu bëri ci ay mbóotam Cheikh Tidiane nag daal di bind ko leetar na ko damaa bëggoon ñu daje góor gi na ko man du ma daje kenn waaye awma ndigal ci daje waaye yow da nga daje xutbu bi sama gannaaw man danaa gaañu si 2 fukki fan ci weeru Tabaski bi waaye après da nga daje ki nga xam ne mooy xutbu zaman bi Cheikh Tidiane def ajam bam paree noonu mu dem ne day ziyaara ji Mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga ba mu demee def ziyaare si yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam dem xabru ba jox ziyaareem ba pare foofu sax am na lu fa xew parce que Cheikh Tidiane ba mu toogee di ziyaare Mawlana rasulullahi dafa dégg benn haatif bi di ko wax na ko baada hada al yawmi sa tajidu man yuridu anka wala tajidu man yatagallabu alayka bis gannaaw bis ni ki tey da nga gis ñu la du mooyu de ñu la du mooyu duñ la uyu si duñ la faale mën nañ laa sax bañ waaye wala tajidu man yatagallabu alayka waaw man yatagallabu alayka doo gis kenn koo xam ne moom dana la not moom bis ni ki tey moom nga garante loolu moo tax nag iraad googu moo tax Cheikh Tidiane sax yéen saa bu aalam kiyaan daan na wax naan ayyuhal mu'ridu anna inna i'radaka minna law aradnaaka ja'alna kulla ma fiika yuridna yow mi nga xam ne yaa ñuy du mooyu bañ a ñëw uysi ma xamal ne i'raad googu ngay def minna ñu si ñun la jógee ñun ñoo la bëggut
dégg nga waaye buñ la bëggoon walaw aradnaaka ja'alnaa kulla ma fiika yuridna bu fekkoon ne ñun bëgg nañ la dugal suñ pay bii bëgg nañ la ñun soxla nañ la konoon dañuy def lépp lu nekk ci yow rek mu namm ñu mu bëgg ñu kon yàlla na yàlla def Seydi yàlla nañu yàlla may Cheikh Ahmed Tidiane defal ñu lépp lu nekk ci ñun rek nammu Cheikh parce que nekk bokk ci tariqaam bi kat sens la de Cheikh Tidiane waxoon na ne saaiqu saada yasuuqu unaasan bi hadihi alxadara waaye nag wa saarifu ilahi yasrifu anha unaasan axarin yàlla nañu yàlla musal suñuy saarifu ilahi di yóbbu ci leneen mu ne saaiqu saada aji màng ak texe maanaam texe ci boppam dafay màng ay nit andi leen sama xadara bii mooy sama tariqa bi waaye nag wa saarifu ilahi yasrifu anha unaasan axarin am na ñoo xam ne moom dañ leen di soril xadara bi duñ mës a ñëw léegi Cheikh Tidiane dem na ziyaare na Mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ba pare xaati gu ko fa ñëwal na ko fa ak lu fa xew muy gëstuwaan na góor yàlla yi encore ca Madinatul Munawwara ñu tegtalaat ko benn kilifa gu mag gu ñuy wax Seydi Mouhamed bin Abdul Karim As-Sammaani dégg nga Mouhamed bin Abdul Karim Sammaani mii moo doon xutbu jamono bi mooy xutbu bu ko doon kee di ka nekkoon Màkka doon ko junju naan ko da nga dajeeg xutbu sama gannaaw ba mu ñëwee dajeeg moom lu mu njëkk a sàkku si moom Sammaani si Cheikh Tidiane mooy def na ko mu toog ñetti fan mu dugg xalwa mu cuub ko maanaam mu am fatu ñetti fan rek na ko toog fii rek xalwa rek moom rek nga am fatu waaye Cheikh Tidiane boobu moom mu gàntañ ñu ko ndax mu ne dafa am gànt lu taxoon mu gàntañ ñu ko waaye loolu yëpp xam nga lan la maanaam yàlla moo namut benn wëllu yàlla defal Cheikh Tidiane dara ku dul yónni te loolu yëpp sax nag li muy wane xaat mooy Cheikh Tidiane boo fekk na am na fatu boo fekk na moom wax na bu yàgg du fiatu fii bidaayatil amri daf'atan waahida dégg nga booba fekk na yëpp a mat bañ naan ko yaa Ahmad xat balagtal muna léegi nag moo tax buñ ko bëggee jëmle si li koy may fatu wala boo defee lii am fatu rek du jël sax parce que bu ko jëloon rek dañuy wax si diw la amee fatu wala nangam te yonent sallallahu alayhi wa sallam moom fatu Cheikh si moom la nekk mu ne ko ñetti fan rek nga am fatu Cheikh Tidiane na ko wax dëgg yàlla mënu ma fee toog ñetti fan góor gi daal dina ko waliyu bi na ko man maay xutbu zaman bi laajal loo bëgg ma jox la ko boo demee ci Jawaahirul Maani mu ne loolu la wax Cheikh Tidiane sàkku si moom umuran fa saadahu ala dalik Cheikh Tidiane sàkku si moom ay mbir góor gi daal di ko jox yooya léegi nag Seydina Cheikh radiyallahu anhu nag pare na loolu léegi dajeeg naag ñu mi dajeet aj na ajam ziyaare na Mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi war a ñibbi ci waat wàññeeku si wàññeeku googu nag dana jaaraat Misra ba mu demee jaar Misra demaat si Seydi Mahmoudul Kurdi ba mu demee nuyu ko Seydi Mahmoud na ko day fi ñëw ba du set Cheikh Tidiane di baagante ba du set mu dem ko Seydi Mahmoud xam nga li ñu ko doon defee ay masala yi nga xam ne moo daan lënt ci ñoom bu Cheikh Tidiane demaan moom lañ ko daan laaj dégg nga Cheikh Tidiane di si tontu di leen leeralal bu baax li nga xam ne nii moo leen lënt mu jige borom xam-xam yëpp xam-xamam bi siiw biir Misra lool sa Égypte borom xam-xam yëpp nag di dajee si kër Seydi Mahmoud ku si nekk masala yi la jaaxal ak yi ngay kéyeeg yëpp ñu koy laaj Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Tidiane di leen tontu ku yéeme la woon ci xam-xam comme ni ñu ko waxee ci gannaaw jërul baamuwaat ba mu ne nag ma ngay ñibbi tàggu Seydi Mahmoud bindeel ko li jaasa si xalwati te rek xalwati waxoon naa la Seydi Mouhamed bin Abdourahman al Azhari moo ko joxoon ca bële de waawa waaye Seydi Mahmoud nag moo ko si jox li jaasa kurdi Seydi Mahmoudul Kurdi bindeel ko li jaasa bi di ko jox Cheikh Tidiane bañ parce que wax naa la Cheikh Tidiane moom tànnatoon oote tànnatoon def dara toog rek ànd ak jaamu yàlla yi di leen dimbale si xam-xam ñu bokk di jaamu yàlla Seydi Mahmoud ba mu ko joxee mu bañ Seydi Mahmoud na ko ma ne laqini naasa wa damaanu alayya yow joxal nit ñi rek damaan gi ci man la nekk Cheikh Tidiane door nangoo jël li jaasa gi ba mu ko jëlee daal di laxas continuer ñi bi jaaraan na Tunis waaye yàggul fa dafa jàll rek dafa jàll dem dégg nga Tunis sax nag moom Cheikh Tidiane wax na fa ne
géwéntu na fa gis yonantu waaye yaakaar naa loolu si ba mi dem la mu ne gis na yonantu na ko ñaanal maarifa wala ñaanal nangam man may wax amin Cheikh Tidiane di ñaan yonantu naan amin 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 ba mu yàgg yonantu jàng wa duha ba si wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda mu ne ba mu àggee foofu mu jël bëtami njatt ma ko sallallahu alayhi wa sallam daal di jàng saar yi ba mu yegg si laa yeew loolu rek ishaara la wala sawfa yu'tika rabbuka fa tarda jërul nga yaakam di jël si kenn Cheikh Tidiane jël na lijaasa ba jaar na tuuni si continué na ñëw na ñib siyaar na tilim saana ba mu ñëwee ba dëkk bu ñuy wax takrat mooy dëkk Seydi Mouhamadul Michri mu dajeeg Seydi Mouhamadul Michri mooy premier taalibe ba mu dajeeg moom si la ko joxoon tariqa xalwatiya moom la ko njëkk a jox parce que Cheikh Tidiane mu ngi aj 1187 hijriya ñib si gii mu doon def mu ngi nekkoon si 1188 kon 1188 la dajeeg Seydi Mouhamadul Michri jox ko xalwatiya def ko muy imaamam ci même at moomu Seydi Mouhamadul Michri moo ko doon jiite ci at moomu ba 1208 ay at yu bëri mooy imaamu Cheikh Tidiane waaye 1208 nag la ko yónni wax na ko amatoo droit roy ci gannaaw kenn Cheikh Tidiane boobu la nekk di imam lu dul ajuma léegi jox na ko tariqa bi ànd nañ Cheikh Tidiane dem na dëkk ji Tilimsaana ba mu fa defee ñetti at 1189 90 ba 91 mu ne dafay demaat Fass pour siyaare ji Mawlaay Idris benn shérif la waliyu yàlla bu mag bu ñu rob Fass moom sax moo déclaré Fass moom ba mu demee di ko siyaare ji ba mu demee ba àgg dëkk bu ñuy wax Wajda dégg nga ci yoon yi fa la dajee ki nga xam ne mooy Seydi Aliin Harazim dégg nga wax Wajda fa la dajee xalifaam boobu nga xam ne ñëpp xam nañ ko moom borom cëri lëw yi nga xam ne am na Cheikh Tidiane loo xam ne kenn werantuwul ko muy Seydi Aliin Harazim al xalifa mu dajee moom Wajda boobu la ñu door a dajee ñoom ñaar mas ñoo xamante waaye ñoom ñaar ñëpp ñu ngi war a dem Fass bañ seen dajee googu ba mu amee ñetti fan si dajee gi Seydi Ali Harazim nettali na ko ci Jawaahirul Maani mu ne si la ma Cheikh Tidiane xàmmeli ko nu mu ko xàmmeli ko te mosu ñoo dajee mosu ñoo xamante mooy Seydi Ali Harazim dafa amoon ak géwéntu gum géwéntu woon diiram ñaari at ci gannaaw géwéntu googu moom sax fàtte woon na ko waaye ba mu dajee Cheikh Tidiane ak Cheikh Tidiane fàttali ko géwéntu ga géwéntu jàmm Cheikh Tidiane wax ko nettali ko lam géwéntu woon lu fan la xëy woon loolu Wajda bu ko defee xam nga Seydi Ali Harazim avant muy jàpp Cheikh Tidiane dafa bëggoon di liir lool téere sufiyanke di gis gars yi nangam mu noon bébét nag am sëriñ bu ko mën a yeggali ci maqaama yi yóbbu ko ba mu am fatfu yi ñuy wax far yàlla def si yooyu la géwéntu woon far yàlla def ba mu dajee Cheikh Tidiane fàttali ko géwéntu goo xam ne ñaari at la borom sax fàttali ko mu fàttali ko nam demee woon mu ne Seydi Ali Harazim mu ne ma xam ne kii mooy sëriñ bi mooy ki nga xam ne ci moom loxoom si laa war a amee fat keroog la jaayanteeg moom mu jox ko tariqa xalwatiya boobu Cheikh Tidiane amagul tariqa Tidiane ñëw ko boo ko Seydi Mahmoud li jaasaloon moom lay joxe mu jox ko xalwatiya ñu ànd ñoom ñaar dem Fass bañ demee Fass Cheikh na Tidiane ñi ziyaara ji say Mawlaay Idrissa defaat na Fass si yoon woowu ñetti weer ci kër Seydi Aliin Harazim la daloo dégg nga ba ñetti weer yi jeexee muy wàññeekuwaat di ñibbi jiwaat Tilimsaana waaye mu wax Seydi Aliin Harazim na ko Tilimsaana moom xam naa danaa fa jugee tuxu balaa yàgg dara boobu mu ngi waaj tuxu ci lam ko dénk nag ba ñu tàqali ko mooy saxal si kóllëre gi ba yàlla defal la fat maanaam lii ma jox la necc jox na ko tariqa xalwatiya jox ko ay mbóot yu bëri Cheikh Tidiane ba ñëwaatee Fass nag ñëwaat Tilimsaana dégg nga nekk fa ba 1196 maanaam def na fa juróom-ñetti at ñetti at la fa demoon dem fee ñëwaat def fa juróomi at mu tolloog nag 1196 Cheikh Tidiane di am 46 ans booba mu ngi toll si 46 ans mu jugee Tilimsaana ci at boobu si 46 ans moom muy 1196 daal di dem nag Abi Samxoona ba mu demee Abi Samxoona nag fa lay mbiree di xewe foofu lay Cheikh Tidiane di amee Fathul Akbar maanaam gis yonantu pour mu jox ko ndigal loolu mooy Fathul Akbar bi ndigal gu ñu am gis yonantu jox ko ndigal pour mu yar nit ñi
pour mu nekk irshad di irshad nit ñi di leen tarbiya at moom nag muy 1196 mooy tolloo ak jaa al xayru wal faydul mubiin boo xisaabee jaa al xayru wal faydul mubiinu 1196 la lay jox kon année boobu dëgg-dëgg ci la xiw war a ñëw waaye faydu bu biir bi ci la war a ñëw Cheikh Tidiane ba mu demee tuuxu ji dëkkut abi samxoona carrément dëkk bu ñuy wax Chalalate la dëkkoon fa la wàcc ak njabootam ñu dëkk fa waaye nag abi samxoona la daan defee si xalwa léegi nag ci ñëw yi mu ñëw di defee xalwa abi samxoona ci at mooma muy 1196 si la am fatu foofa sa abi samxoona waaye boobu mu ngi dëkkal njabootam ak moom ci boppam ñu ngi dëkkoon Chalala dégg nga loolu moo tax nga gis yenn téere tarixa bi ñuy wax ne Cheikh Tidiane fatam gi nekkutoon 1196 mais 1199 la ñoom loolu la ñuy wax lu tax parce que Cheikh Tidiane ba mu jugee ci Limsaana dem côté abi samxoona dëkk bu ñu naan Chalalate la dëkk Chalalate ak abi samxoona 17 kilomètres Chalalate googu def na fa ñetti xat muy 1196 bi 97 98 foofu la ko dëkk 99 la door a dëkk si abi samxoona te léegi téere yi li ñuy bind mooy ba mu tuxujee dem abi samxoona ci at moom la am fat léegi yow boo xoolee kañ li tuxuji dem abi samxoona mooy 1199 rek nga ne si la am fatu loolu jumte la ba mu dëkkee Chalalate la am fatu waaye abi samxoona la amee fatu parce que fa la daan ñëw di fa duggee xalwa dégg nga xalwaam boobu ku mel Seydi Idrissa Iraqi ne lan nañu ko mu ne guddaayu néeg bi 2 mètre la yaatuwaay ba 4 mètre la njoolaay bi sutut nit bu baax boo taxawee boo yëkkatee loxo da nga laal tëj dégg nga foofa la amee fatxu moom Seydina Cheikh gis yonantu sallallahu alayhi wa sallam jëhratan yonantu jox ko tariqa dégg nga foofu nag Seydi Mouhamadul Michi wax na ne yonantu da koo jox da koo jox wirdo bu muy jox ñëpp jox ko wirdo woo xam ne Cheikh Tidiane rek ko jox dégg nga waaye Cheikh Tidiane ba mu gisee yonantu di ko jox ndigal na ko wàccal nga dimbale jaam yàlla yi nga jox leen wirdo wi Cheikh Tidiane def na ko da koo jox charte bi mooy in kuntu baaban li najaati kulli aasin musrifin ala nafsihi taallaqa bi fa naam wa illa fa ayu fadlin li bu fekkee ne daal danaa nekk bunta muccukaay képp koo xam ne yàqoon na boppam ci ay mooy yàlla ëlbati ko jàpp ci man dana mucc fekkee loolu la kon waaw mën naa wàcc fa naam wa illa fa ayu fadlin li bu fekkee ne nag man duuma bunta muccukaay lu dul samay taalibe ñoom ak ñëpp am rek ku def bàkkaar ñu jàpp ku rafetal ñu fay kon ban gëneel moom la ñaar yonentu bi na ko anta baabun li najaati kulli aasin musrifin taallaqa bi yow bunta mucc waaye nga pour képp ku jàpp ci yow moo tax tarixa bi ku ko jàpp mucc waxuñ ne nag ku ko jàpp di mooy yàlla waaye boo ko jàppee di ko liggéey ni nga war a liggéeyee daf lay tarbiya ba dootoo soxloo mooy yàlla da ngay fàtte sax yooyu nga ne loolu moo tax ñuy wax ne ku ko jàpp mucc dégg nga waaye Cheikh Tidiane wax na ne ku dégg dëxal yeeg bégle yi ba tax nga jàpp tarixa bi sax di mooy yàlla na la leer na yàlla dana la nattoo nga mujj maa bañ man Cheikh Tidiane ba may saaga te képp ku ma saaga te tuubut dana dugg safara yëmatu kaafira dafay dee ci ak kéeféer kon nekk tijaan ba pare di ñeme mooy yàlla yi ba ëpp yaa ngi nekk si danger parce que da lay yóbbee nga mujj bañ Cheikh na Tijaan année boobu la Cheikh Tidiane jot tarixa bi non dafa gis yonentu jëhratan yaqdatan mushafahatan la manaaman yonentu wax ak moom jox ko lam koy jox ba mu ko joxee jox ko ndigal mu jox ko mindeefi fekk booba nee nañ Seydi Damraawi Mouhamad ibn Damraawi ñoom ñaar ñoo fa nekkoon Mouhamad Damraawi fa amoon néeg bu mu noon dafay xalo Cheikh Tidiane am néeg bu mu noon dafay xalo ñoo bokkoon nekk abi samkoon moo tax wax nañ ne moom moo njëkk jàpp tarixa bi ba Cheikh Tidiane jotee rek jox ko waaye loolu nag am na uute am na ñu wax ne Seyda Ali Harazima la bàyyi gis naa mu bind loolu am na ñu wax Damraawi am na ñu wax Seydi Mouhamadul Michri dégg nga am na sax téere bu bind ne Seydi Mouhamad ibn Abbas Samghoni la benn waaye bu dëkkoon Samghona taalibi Cheikh Tidiane la nee nañ moo ko mujj waaye daal xam naa lu gën a limu daal te gën a siiw gën a bëri laay wax mooy Mouhamad Damraawi moom la ñu wax ne moom moo ko fekkee woon ba Cheikh jotee tarixa bi rek daal di ko jox lii daal mooy li nga xam ne moo xew ci rexla Cheikh gi xajam gi ba nu mu ñibbisee ba nu mu demee abi Samghona ba jot tarixa bi nag commencé di jàll abi Samghona googu nag foofu nag bu mu jugee ci Limsaan dem abi Samghona Chalala foofu def na fa 17 ans
maanaam Chila la ñetti at la fi am 17 def 14 ans yi abi sam xoona muy 17 ans mu door faa jugee door a tuxu ji Fass Fass tamit 17 ans la fa def génn àddina loolu mooy 80 ans yu Cheikh Tidiane dund bu fekkee am ngeen beneen laaj ñu continuer incha allah tamakul boobu nga doon wax ne moom nga doon dund moom Cheikh Tidiane tey looy digal ñi nga xam ne tey ñu yëngu ci wàllu tarixa di yàkkamti sëy waaw parce que Cheikh Tidiane loolu la ko tere gis nga Seydi Mouhamadul Haafid Shinqiti bu Mauritanie moom ba mu demee si Cheikh Tidiane yi jàpp tarixaam Cheikh Tidiane tarbiye ko jaar ak moom fa mu war a jaar ak moom ba mu yelloo lijaasa Cheikh Tidiane di ko jox lijaasa Cheikh Tidiane di ko waxoon ne ko boo demee nag bul feeñal sa bopp ba yàlla feeñal parce que bëgg feeñ dafay teree feeñ te Baay wax na ci Jawaahir Rasaa'il mu ne jaam bi heure bu bëggee feeñ rek jaam ak feeñ la du wutul jaamu yàlla ku bëgg feeñ jaamu feeñ waaye ku bëgg nëbbu jaamam nëbbu ga waaye ku nammut lu dul lu yàlla namm ko mooy jaamu yàlla nit daal dafay nekk ci lu mu war a nekk li yàlla def rek mu xam ne loolu la yàlla def bu la yàlla nëbbee ne ba gën ci yow bu la yàlla feeñalee feeñe gën ci yow amma ooti daawaaye bëgg feeñeeg yooyu yëpp Cheikh Tidiane da ko tere oote moom da ko daan bañ carrément rawatina nag koo xam ne da ngay oote loo xam ne du dëgg parce que Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane mu ne képp kuy oote wilaaya ci fen doo dee ci liimaan ci ak kéeféer ngay dee te loolu du lu ndaw kon moo tax bëgg feeñ loolu Cheikh Tidiane da ko tere charte tarixa bi bëggoon nañu am ci ay leeral lan kan moo war a jël tarixa bi charte bi ci yan condition la ko nit ki wala jël ak ko jëlee yan la sàmmwante yan surat la war a topp de maanaam jël gi moom képp koo xam ne jullit nga rek bëgg ko duñu si forcer kenn duñ ci kii kenn mais képp koo xam ne yow jullit nga dem nga ba jàpp tarixa bi intéressé la man ngaa dem ci ko am izn nga laaj ko mu jox la ko moo xam xale la wala mag góor la wala jigéen wala sax ngunu ngaana dégg nga kuy mooy yàlla la wala ku koy topp lu dul tux daal parce que tux moom Cheikh Tidiane moo wax ne kuy tux duñ ko jox sama tarixa Maalaay Abdoulaye bañ ko laajee ne ko kuy tux bu ñëwee ci muqaddam bi jox ko tarixa bi nag xanaa kon boobaa am na tarixa Maalaay Abdoulaye ne déedéet muqaddam def na muqaddam bi nga xam ne ne di kii dafay tux mu jox ko tarixa bi muqaddam ba dagg na ci tarixa ñu ne ko waa léegi fekk na jox na ko tuxkat bi ba pare de kon tuxkat bi moo am na tarixa mën naa dem wirda ji mu ne ñu déedéet faaqidu shay laa yu'ti muqaddam bi ba mu xamee ne kii dafay tux mu laaj ko tarixa bi rek mu fas yéene joxe ko rek fas yéene ga rek fa la dagg jamono jam koy jox fekkut ko mu nekk ci jox amul dara faaqidu shay laa yu'ti kon ku du tux daal Cheikh Tidiane wax ne sama tarixa mën nañ koo jox sax kuy naan sàngara waaye tuxkat duñ ko jox loolu nag moo xam lu tax mu wax ko parce que tuxkat yi dañuy jàpp ne tux dafa dagan wala leneen te daganal lu xaraam ku ko def daanaka yëféer nga man istahalla maa xaramahu llahu fa huwa kaafir loolu moom borom xam-xam yëpp a ngi ci léegi moom daal wax na ne tuxkat duñ ko jox ay lébi nag wallahu alam kon daal góor jigéen mag ndaw dégg nga ngunu ngaana ga kuy topp ak kuy mooy yëpp mën nañ koo jël ku ko jël nag am na ay charte yoo xam ne da nga koy taxoo bokk na charte yi ñu lay wax balaa ngaa jël balaa ngay sóobu boo ko jëlee doo jël beneen tarixa dégg nga doo ko bàyyi ba ngay dee doo ziyaara benn wëlli boo xam ne du tijaan ziyaaratul istimdaad boo ko jëlee itam da ngay wérdoo chaque jour suba ngoon da ngay wazifa bët bu set sa mbooloo ma boo amul ngànt parce que boo bàyyee dem sa mbooloo ma da ngay dagg xadara sag ajuma nga dem defi ko defee ju ko sa mbooloo ma boo ko bàyyee itam ngir doodal wala si lu dul ngànt moom adara boo ko bàyyee da ngay dagg kon yii daal mooy yi gën a am fadda yoo xam ne ku jàpp tarixa bi war na ko bàyyi xel te bala koo jàpp itam ñu wax ko charte macha allah leeral yi am na solo te ñu ko tàmbalee ci juddu ga fi ñu jàngee ak góor yàlla yi nga xam ne ñoom la dajeet ak li nga xam ne moo xew ci jaar-jaaram Aynu Maadi yi ak Abdou Samkoun bi ak yeneen yi barab yoo xam ne tudd nga ko léegi bëggoon ñoo ñëw ci wàllu ay soxnaam Cheikh Ahmed Tidiane ñaata jabar la amoon ak jabar yi fan lañ nekkoon waaw jabar moom fu nit ki nekk lay nekk xanaa loolu lañ gën a xam amma Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu li gën a siiw ci ay jabaram ñett yi ñoo gën a siiw waaye nag wax nañ ne amoon na juróomi soxna yoo xam ne gor lañ waxuma nag juróomi soxna yu fekkante ci buum
xam nga ba mu nekkee dëkku papa aynu maadi balaa ñaari way juróom bi di gaañ ba muy am ay 15 ans am na sax ñoo xam ne bind nañ ne 14 ans parce que dañoo wax ne ba mu 1150 la juddu 1165 lañ ko takkal jabar am ñu wax 1164 kon diggante boobu la daal 1164 jàpp 1165 wooy juróom yi booba lañ ko takkaloon ab soxna suñuy tuddee Sayda Khadija bint Abdul Qadir nee nañ doomi bàjjanam la woon dégg nga moom la takkoon foofa kon kooku mooy benn jabaram kooku nag am naag moom ñaari doom waaye dañoo gaañu ci ndaw muy kum tuddee woon maamam Muxtaar ak kum tuddee woon yaayam Aïcha ñu gaañu ci aynu maal bi kooku nag wax nañ ne Cheikh Tidiane ba mu waree génn dem Faas noona di laxasi mooy bu mu amee ñaar fukki at ak benn si la ko bàyyi woon pour dem dajee jéeg góor yàlla yi am na ñu wax leneen ne itam lu waraloon mu bàyyi ko mooy Cheikh Tidiane dafa bëgg jaamu yàlla dégg nga comme ni nga ko xamee ci taarix yi dégg nga fu ñu la wax rek jaamu yàlla jàngale jaamu yàlla dafa bëggoon yooyu te jigéen ñi asandaar am na suñu bëri ñoom ku ñeme kurus ak ku ñeme téere ak yooyu moom ñoom waaw mënewuñu ak moom ñoom dañuy wujjee kurus ak téere léegi ñu ne nag Cheikh Tidiane tamit kooku da ko doon xaw a séenee si jaamu yàlla am bi mu war a jaamu yàlla ba Cheikh Tidiane waxoon na ne Tijaani yuridu al ibada wal bintu turidu al wisaada mu ne Cheikh Tidiane mii dégg nga dafa bëgg di jaamu yàlla ndaw si moom lu mu bëgg rek mooy ngegenaay gi rek tëdd rek dégg nga kon ñoom ñaar dañu ma ne léegi ñu ne si loolu la ko ba am na ñu wax ne ba mu laxas la ko ba kon kooku kenn la ci jabaram laa bëgg a wax léegi tamit am na ñu wax ne ba mu demee ba tilim saana takkoon na fa benn soxna juttu doon Sayda Zuhra Lalla Zuhra mu ngi ko takkee woon tilim saana kon ñaar la waaye fekk fase na kële kon kii mooy taxawaay xaaw ba mu demee abbi samxoona am na ñaari jéebéeram yu mu yoroon muy mubaaraka ak mabruuka mu goreel leen takk leen dégg nga mabruuka moo jut Seydi Mouhamadul Kabir mi nga xam mubaaraka moo jut Mouhamadul Habib ñaari doomi Cheikh Tidiane yooyu nga xam ne ñoom la fi bàyyi woon gannaaw léegi nee nañ gannaaw ñooñu takkaat na ku ñu tuddee Suuda moom lay waykat bi di wax ne wa min xalaa'ili l imaami Suuda laha bi qurbi dal imaami Saada bokkoon na ci jabari Cheikh Tidiane ku ñu tuddee Suuda mu ne laha bi qurbi dal imaami Saada moom si ànd gu mu ànd ak Cheikh Tidiane si la texee Suuda moomu sax wax nañ ne Seydina Cheikh bu année bu muy gaañu 1230 bi bàyyee na ko ëmb dégg nga gannaaw Seydina Cheikh la amoon doom ju jigéen waaye doom ja maanaam dundut kon jabar yooyu daal wér na Sayda Khadija la njëkk a takk aynu maal bi ba ko ñu ne wax nañ ne takkaat na ku ñu waxee Zuhra ca tilim saana takk na mabruka ak mubaraka ca abbi samxoona takk na jabaram ju ndaw ji muy séetam bi Suuda kon daal juróomi góor yooyu amoon na ko waaye amoon na itam juróom benn taara comme ni ko Seydi Ahmad Sukayri ji waxee si Raf'u Niqaab amoon na juróom benn ñoo xam ne moom ci milkul yamin la doon kii jotee ak ñoom muy ay taara comme niñ ko xamee ci lislaam alquran dafa wax ne dégg nga jigéen pays dafay xaraam lu dul jabar aw maa malakat aymaanukum dégg nga kon li mu amoon ci jabar mooy ñooñu waaye li mu amoon ci jéebéer mooy taara mooy juróom benn ay doomam Maolana Cheikh Ahmed Tidiane yi luñ xam ci ay doomam xam nga koo xam ne nag yàlla da laa nat sooy doom di gaañu ci ndaw nit ñi mën nañaa bañ a xam ñëpp waaye liñ ci sonn a xam mën na fukk yooyu mooy Seydi Mokhtar mi ma juróom benn yi góor la ak ñeent yi jigéen Seydi Mokhtar mi ma la waxoon na la Lalla Khadija moo ko jur ci aynu maal bi Seydi Mokhtar mooy benn amoon na ku ñu tuddee Seydi Khalifa amoon na Seydi Ismail amoon na ku ñu tuddee Mouhamadul Habib bu njëkk kooku dafa gaañoon bokkut ak Mouhamadul Habib mi dafa am Mouhamadul Habib amaat ko kon Mouhamadul Habib al awal gannaaw loolu Mouhamadul Kabir mi ngi xam am Mouhamadul Habib muy juróom benn góor ñeenti jigéen ñi mooy Lalla Aïcha mi ma la wax yaayam la ko tuddee woon ak Lalla Saadiya
dégg nga ak Lalla Zeynabu ak Lalla Fatima kon Aïcha Saadiya Zeynabu Fatima ñoo ñeenti doomam waaye nag Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane doomam yi yëpp ci dundam lañ gaañu ba mu des ñaar ñi mooy Mouhamadul Habib ak Mouhamadul Kabir ñoom ñaar rek la fi ba gannaawam moo tax njabootu Seydina Cheikh Ahmed Tidiane gi waaye njabootam gi sax si Mouhamadul Habib rek léegi ci la desee parce que Mouhamadul Kabir ñaari doom la amoon doom ji góor ak doom ji jigéen doom ji góor ji dafa teel a gaañu ci ndawam doom ji jigéen ji mu fi bàyyi woon sëy ji woon na am benn doom bu jigéen doomam bu jigéen boobu mu bàyyi woon mu am sëy jaar na moom it waaye yàlla natt ko amul doom kon xam nga kon njabootu Mouhamadul Kabir foofu la yem kon ñi ngay gis ñuy nekk Cherif di sëti si Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane ñoom ñëpp doomi Mouhamadul Habib lañ ak sëtam Mouhamadul Habib daal moom la njabootu Cheikh na Ahmed Tidiane desee si kaw suuf comme ni nga xamee ne yonantu njabootam gi yëpp Cherif yi ngay gis yëpp daanaka Fatimata Zahra ñoom ñëpp Fatimata Zahra la amul keneen ima benn nga jugee si Hassan wala Hussein waaye Fatimata Zahra daal mooy doomu yonantu bi nga xam ne moo tax njabootu yonantu des si suuf Mouhamadul Habib itam noonu la taxawee ci Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Cherif radiyallahu anhu boo amaatee leneen looy laaj ngeen ko waaw macha allah leeral li fi jot a leeral am na solo trop laaj boo mujj bu lay laaj mooy tey noo gisee lijaasa yi nga xam ne ñu ngi koy joxe ci wàllu tarixa bi bëggoon nañoo xam ndax dafa laaj ay charte ci ki ñu koy jox wala nit ki mooy xool ni ci yelloo na ko rek mu jox ko ko te dañu xool ndax kii yelloo na ko ñu jox ko ko waaye xool ga ngay xool na diw yelloo na ko nekkul na yow yaa koy xool rek maanaam tarixa bi ñoo la wax nu mu mel nu mu mel nag mooy al ahliyatu la ahliya rek baat boobu rek la ñuy wax ahliya ku ko yelloo léegi nag yelloo mooy lan borom xam-xam yi ne yelloo mooy al ilmu wa salah mooy nit ki dafay am xam-xam sharia xam-xamu fiq xam-xami ibadat da koy xam ba pare dafay xam fiqhu tariqa bi loolu mooy lu munta ñàkk ba pare nag mu am salaax mooy nekk koo xam ne maanaam du koo xam ne si lu ko neex rek la ne duut ku topp bakkanam daal ku yar bakkanam la ku baax la dafay jaamu yàlla di respecté julli di wérdo di xadara di def yëpp ba pare ànd ak nag mu xam dara kon daal bu baaxee am jub ba pare xam dara ci shariatu xam tariqa bi fiqhu tariqa bi kooku lañ war a lijaasa bu duwul lii nag buñ ko lijaasaalee manqué na amul ahliya te ko amul ahliya waroo joxe tariqa bi même buñ la lijaasalee te amoo ahliyatu sa lijaasa da nga ko war a tëral nga dem uti ahliyatu bu dee ñàkk jàng la nga dem jàng bu dee sa bakkan dafa am lu si nekkoon nga jéem a dem tërbiyee sa bakkan bi yar ko dégg nga ba mu jaar yoon nga door a sóobu nag di joxe dara bu ilaa loolu waroo joxe loolu daal mooy charte ci lijaasa moom mooy al ahliyatu rek te ahliyatu mooy al ilmu wa salah ci gàttal macha allah bon laaj yi nga xam ne moom lañ doon taataan dafa mel ni liñ ci bëggoon a xam ne ci bëri leer na alhamdulilah ñu ngi lay jaajëfal baax a baax di fàttali mbokk yi nga xam ne ñuy déglu ñu ngi dalaloon ku ñuy wax Cheikh Taban Thioub mu nekk ndaw loo xam ne dafay gëstu ci njàngaleem si Ahmed Tidiane Cherif radiyallahu anhu ci wàllu boo xam ne daf ci dem ba jeex ba nga xam ne ci wàllu juddoom gis ngeen ni mu ci leeral ak ci wàllu njàngam waaye ci wàllu nit aj màkka ak ci wàllu ay soxnaam bon leeral yi nga xam ne leeral na ko am na solo trop bon ñu ngi koy ñaan yàlla na yàlla defal ko tawfiq yàlla defal ko tawfiq ak taysiir barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax lii rek mooy dimbale nit ki ci wàllu tarixa bi xam dëgg-dëgg lan mooy surut tarixa bi ndax Cheikh Ahmed Tidiane Cherif daal képp koo xam ne comme ni ko mbokk mi waxee léegi yaa ngi nekk ci tarixam war nga xam dëgg-dëgg lan ngay peese si diine ak lan nga war ngaa xam dëgg-dëgg sa tolluwaay bon lu nekk tarixa la boo xam ne nekkul tarixa caaxaan tarixa boo xam ne nu ko yonent sallallahu alayhi wa sallam da ko garante ndax moom bi ñu waxee nu ko Cheikh waxee léegi bi ko yonent sallallahu alayhi wa sallam ñëwalee ci xalwa gi garantul na ko tarixa bi képp koo xam ne daf koo jël bon képp koo xam ne kon yaa ngi ko jël nekk ci sa bànneexu bakkan bon kooku jàpp na yow ci lu nga neex nga nekk mais yow sa tarixa bi amut ak yow connaissance ak yow wala amut ak yow relation bon Cheikh Ahmed Tidiane ñu lay jox nga tàggatoo
mbokk yi nga xam ne ñu ngi la doon teewlu ci waxtaan bi. waaw jërë ngeen jëf dañuy rafetlu rek jotaay bi. di kontaan bu baax ci waxtaanee Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane. di wax ne alhamdulilah lépp lu ci rafet jaar ci yoon. ci yàlla la jógee lépp lu ci njumte ci ñun la. ndax suñ néewu xam-xam ak suñ ñàkk fasaxa. ñu ngi jéggalu borom xam-xam yeeg borom xel yi rafet yëpp. di jéggalu ñëpp daal ci bépp njumte boo xam ne am na ci. yéen nag ñu ngi leen di ñaanal yàlla bu baax. wax dëgg yàlla ñu ngi kontaan ci yéen. ñu ngi nuyu ñëpp. di ziare ñëpp. di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.